assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. yow mi bëgg yàlla may la alal ju bëree bëri te yaatu, wërsëg wu sakkan lool takku ta lew, toppal waxtaan wi ba mu jeex tàkk. mbokk mi yow mi mu soxal, dangay dem ci téere bi yàlla bii di alquraanul karim ci saar wii di suuratu tolaaq. suuratu tolaaq mooy juróom benn fukkeelu saar ak juróom, te mooy 65e suuraat. ci aaya 2 ak aaya 3, te mooy verset 2 et 3. ma jàng ko ngeen dégg. ginnaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh inna allaha baaligu amrih qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. ma waxaat ko. wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh inna allaha baaligu amrih qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. sadaqallahul aliyyul azim. mbokk yi, ana nan lañ koy liggéeyee? ki mu soxal da koy liggéey ci diirub ñeen fukki fan. muy pendant 40 jours. ñeen fukki fan yoo xam ne benn fan bu ci nekk day jàng aaya yi téeméeri yoon ak juróom fukk. ñeen fukki fan yoo xam ne benn fan bu ci nekk nit ki day jàng aaya yi téeméeri yoon ak juróom fukk, c'est-à-dire 40 jours yoo xam ne chaque jour nit ki day wird aaya yi jàng ko, réciter ko 150 fois. waaw, 40 jours yoo xam ne chaque jour nit ki day réciter aaya yi 150 fois. bu 40 jours yi matee muy ñeent fukki fan yi rekk liggéey bi daal di mat. waaw mbokk yi, lii day képp ku ko liggéey nii ma ko waxe, insha allahu rabbi yàlla dina ko ubbil bunti alal yi, bunti wërsëg yi, bunti xéewal yi ba mu gën a sant yokk ca la mu santoon. bu yoroon taabul di jaay, mën naa dem ba yor ay magasin. waaw, bu yoroon boutique mën naa dem ba yor bay wàcce ay conteneur walla sax ay bato, ndax yàlla moom ay mayam kenn du ko wutal yamuwaay. waaw, lii daal képp ku ko jëfandikoo insha allahu rabbi na xam ne moom bu amoon day gën a am, bu ñàkkoon itam bay boobu mu xam ne ak ñàkkam da koy daal di dëddu tumuranke wan ko ginnaaw. kon mbokk yi, nañ ko bàyyi xel, jëfandikoo ko te doyloo yàlla, wóolu ko, yaakaar ko, xam ne wallahu ala kulli shay'in qadir. yàlla dara tëwu ko. mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jàngeen jëf, wassalaam.